bismillahi irrahmani irrahim an abdillahi ibni umara radiallahu anhuma qaal jëlee nañ ci suñ sang abdullahi ibni umar yal na yàlla boole leen gërëm mu ne samictu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul dégg naa sayiduna wa mawlana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne man axabba an yasila abaahu fi qabrihi falyasil ixwaana abihi bacdahu képp ku bëgg a jokk baayam te fekk baayam deena ba ne ci qabroom falyasil ixwaana abihi bacdahu na jokk mbokki baayam yim fi bàyyi. xadis ji ibnu xibbaan moo ko solo te xadis ju wér la yonent ñuy jàngal ne jokk suñu waajur yi ak jox leen cër yiñ xeeyoo yamul rek ci bu ñuy dund waaye buñ fi jógee dañoo war a fonk seeni mbokk ak seeni jege ñaale ba ci sax seeni xarit ni mu ko waxee ci jeneen xadis ju sayyidina abdullah ibn umar mi solo mu ne dégg na yonentu alayhi salaatu wassalaam mu ne inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abi gën jaa baax ci mbaax mooy doom jokk xariti baayam yal na yàlla waaw xadis ji mu ngi ci muslim yal nañu yàlla tabaraka wa taala dimbale ba ñu mën a jokk suñuy wayjur ni mu waree ci seen dund ak gannaaw buñ fi jógee te defal ñu xéewal goog ci suñu njaboot bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hada sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim